salaamaaleykum mbokki Gambia ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew tey doomu Gambia nuyu nañ leen bu baax a baax ñëw nag tey ak yéen ci émission bu bees tàq bu ñu àndaat ak oustaz Alioune Fall fii ci Gambia fas yéene waxtaan nag moom ci preuve yi mu def te doonatul ku ñuy présenté bëgg nag seedeel ko askan wi ba ñu xam ni ki ko mën ak ki koy jéem bokkuñu dafa wala leer ndax wax ji bari na mën a ji bari na waaye nag dañu bëgg waa Gambia ubbi leen seeni bët te ubbi seeni nopp te xool ndax xam ngeen kuy imaam oustaz Alioune Fall waaye tey nag dañu indiwaat lu bees tàq loo xam ni 100% lu ko kenn du laaj maa ko koy laaj lu ko kenn mësta jeexi ci moom maa koy jeexi tey ci moom te lépp dina ko leeral fii ci émission bi dina tàng jër parce que xam-xam la ñu soxla ci moom pour ñu waxtaan ko ak moom imaam oustaz Alioune Fall maa ngi lay nuyu bu baax fii ci Gambia di la dalal jàmm. waa alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman maa ngi nuyu mbokki àdduna yépp rawatina mbokki Gambia yi yéen ñi nga xamante ni bon vraiment jox ngeen ma bopp ba su ma ñëwee ngeen kontaan ba dem nañ ba sax ni ma si benn kilifa ci kilifa Gambie yi nee na ma doo génn ci Gambie damay tëj frontière bi kon lépp lu ci am rek ñu ngi kontaan waaye nag li tax ñu am sañ-sañu ñëw Gambie mooy Sénégal ak Gambie benn bopp la te li ma yéene doomi sénégalais yi laa yéene doomi Gambia yi li ma yéene doomu Gambia yi laa yéene doomu sénégalais yi loolu moom moo tax alhamdulilah. mais oustaz mu mel ni li nga dem ba waa Gambie kilifa ci Gambie ni la yow dañuy tëj frontière bi dootoo génn mel na ni loolu am na lu ko waral preuve boo fi def jikko ju rafet joo fi def ak wane dëgg ak 100% preuve yi nga xam ni yaa ngi koy jëflante ak doomu aadama yi di ci am résultat mel na ni loolu moo tax ñoom ñu bëgg nga toog Gambia. waa alhamdulilah waa ji dafa amoon jafe-jafe boo xam te ni moo dajal na te bi ma ñëwee boobu maa ngi ñëw Gambie ci waxtu gàtt rek ma fajal ko nag mu yéeme lool mu jaaxle mu ne lii est-ce que wér na moom damay tëj frontière bi ba prouver ndax yow affaire bi jeex na tàkk ma ne ko ñibbeeguma munuma li mosuma toog te duma sonal yow dootoo génn ci Gambia sax léegi damay tëj frontière bi loolu moom moo indi loolu vraiment ba ma ñëwee Gambia nit ñi dañ may topp yàkkamti nañ sax bu yàgg ba léegi yaa ngi Gambia bu yàgg ba léegi maa ngi Gambia maa ngi def Gambie moom presque léegi frontière bi ñépp xàmmee nañ ma macha allah bu doon maaj la wiin nga waaw nit ñi daal mooy loolu daal ci Gambie. dëgg la Gambie daal suma Gambie la. dëgg la waaw ndeysaan askanu Gambia jël leen ndomb bi mu ngi noonu affiché ci écran bi bu dee fii ci Gambia mën ngeen ko fekk Johnson sanc ba Souley Diop Johnson Kaw sanc ba Souley Diop Johnson Kaw mun ngeen ko fekk foofu woo ko ci ndomb bii di 765 765 9398 765 9398 képp ku ko ci woo fii ci Gambia di nga ko jot ak ci WhatsApp bi oustaz dama bëgg nag tey ñu waxtaan ci li nga xam ni waa Gambia dañ ko war a xam te mooy lu ees tax li nga xam ni indilaal nga ñu ko fii ci Gambia te waa Sénégal gën ko xam mais loolu balaa ma ci dugg dama bëgg oustaz wax ji dafa bari ci rab ñi naan jinne ñi naan seytaane problème yi bëri torop luy rab oustaz. rab mooy jinne mooy seytaane mais ay xeet lañu. ay xeet la. ay xeet ay melokaan jinne mooy cosaan bi mooy jàpp nit mooy saar bi yàlla indi tuddee ko suuratul jinn qul uxiya ilayya annahu nafara min al jinn kon loolu mooy jinn mu ñëwaat mu jëlaat beneen saar minal jinnati wa naas mu ñëw xalaqal jaana min maariji min naar jaan mooy jamu jinne mooy pluriel bi loolu nekk lu bari ci alquranul karim luy saxal ni jinne dafa am léegi nag alquran bu nee baatu jinne mook arab olof da koy firee rab ndax loolu la xam loolu la nàmp loolu mooy làkkam waaw mais rab mooy jinne
mais rab moom mooy jinne mooy rab. mais lan la mën a gàllankoor doomu aadama oustaz ndax wax ji bëri na ci torop ak ku mu gàllankoor jàppale nan lay feeñee ci yow. képp ku mu jàpp bu dee ci ay gént la fekk da ngay gis ni nit ki ci ay gént la ko jàpp da ngay gis nit ki day gént léeg-léeg muy naaw nga dégg ki xamul dara mu ne la loolu baax na déedéet képp ku am rab di gént di naaw da ngay faju ji ñëwal ma faj la. oustaz ñi bu ñu géntee di naaw ñu ne la da ngay tukki wala baax na wala. yokkute la doo tukki woo fenn demoo fenn. ku gént di naaw baaxul gént di gis ndox baaxul da ngay gis nit di gént ndox ñu ne xéewal la xéewal ba mu te ne yow gisoo xéewal bi sa kanam ñaata at yaa ngi gént ndox ñaata jour yaa ngi gént ndox te gisoo xéewal bi. ana xéewal bi. am na ñu nga xamante ni bu leen jàppee dañuy gént di sëy am na ñoo xamante ni bu leen jàppee ba mënuñu am doom dañuy gént ay xale wala ay liir. am na tamit bu leen jàppee dañuy gént di xeex yooyu baaxul. am na bu leen jàppee dañuy gént di gis ay armel bi si gën a bon nag mooy gént daanu. baaxul jóge ci boobu gën a bon. yépp a bon nag mais boobu. léegi nag ñooñu dafay feeñ ci seeni gént mooy li nga xamante ni mooy ku rab jàpp. da ngay am gént yooyu mooy melokaan bi si yow. su fekkente ni nag. am na ñoom te ni bu dee ngelaw rab bi moo la jàpp. mooy day dox sa yaram da ngay gis ni doom te ni day dox si yaramam tey mu ñëw ci bopp bi soo mu ñëw ci tànk bi ñi mu ñëw seen awra ñi mu ñëw seen pooj day dox si yaram bi rek mais fu mu dox day metti wala muy gêné la. loolu mooy ngelaw bi ngelaw seytaane lañ koy woowee. mais oustaz est-ce que nekkul loolu kon mooy faral di dal léeg-léeg yenn doomu aadama yi ñu ni man dañ ma kortu fekk ni est-ce que nekkul comme loolu la ñu bëri na ñuy wax kortu. xam nga nit yi yeex nañu xam nañu moytu sëriñ bi nga xamante ni boo ñëwee rek mu ni la dangaa lekk dëgg liggéey wala dangaa lekk liggéey wala dañ laa sànni kortu déedéet lu nekk dafa am melokaan bu muy def bu dee sànni kortu am na. bu dee njabar am na lépp lu mu mënti doon bu ne am na ay màndarga wante ni su ma la ko waxee yow fi nga toog ngay xam ni man lii moo ma dal man te boo ñëwee ma faj ko ci kàttanu borom bi iznillaahi taala. dëgg mais bu fekkee nit ki dafa yàgg ak moom oustaz tey jii dem nañ ñoom ba wër ba dajal ba mënatuñu ci am résultat ñooñu lan nga leen di wax parce que ñoom sëriñ si bari na di ak waxkat yi ak fajkat yi ku dem ba yaakaarul ni mënatul faj wër na ba sonn dem na ci sëriñ sàngam dem na hôpital sàngam dem na faj sàngam mënul wér yaakaar na du wér na ñëw ci man maa koy faj ci kàttanu borom bi dañ ma jox ñu wër ba sonn. ñoom te ni dajal nañ dem nañ ci sëriñ yépp moo tax man loolu moo ma gën a indi Gàmbi dama ko ma faj fi Sénégal affaire bi yéem ko ma faj ko Sénégal affaire bi jaaxal leen ñoom yaakaaroon na ni kii dafay dee kii génne woon nañ suñu xel si moom mu ni ma faw nga ñëw Gàmbi ma boole laa ña fa nekk ma ñëw ma ne ko dinaa fa am 10 jours bi ma ñëwee ni dama fa am une semaine laa xam mais mujj naa fa am 10 jours xaw ma 15 jours yàgg Gàmbi lool après ba mujj gi dama mujj fipp rek ñibbisi ci laa leen utal nag ay bis di fa ñëw Gàmbi loolu moom moo indi mbir mi mais man feebar bu ma jàkkaarloo ci kàttanu borom bi dama koy faj bi iznillaahi taala bi iznillaahi taala mooy ci kàttanu yàlla ci lay defee kon nag mbokku Gambia ndomb bi mu ngi noonu affiché ci suufu écran bi mën ngeen ko jël ci 765 9398 765 9398 ndomb boobu am na WhatsApp mun ngeen ko woo ci ndomb Sénégal bi WhatsApp la mu ngi noonu ci biir écran bi di 00221 woo ko ci 7745 woo ko ci tiri 1 woo ko ci 8 tiri 4 képp ku ko ci def rek di nga ko mun a jot moom oustaz Alioune Fall oustaz bu dee gént yi nit ki dafay gént muy bari bu géntee ba pare bu xëyee du jàpp ci gént yi dara te mu ngi ci ay problème rek. loolu tamit rab da koy def bu bañee nga xam li la dal boo xëyee day fàttaloo gént bi te ngay gént dara rek mu fàttaloo la ko. moom moo lay fàttaloo gént bi boo xëyee rek day bañ nga dem faju ji mais guddi gi yow doo yàkkamti sax guddi jot. am na ñoo xamante ne bu leen jàppee dafay toog seen butitu njurukaay du ñu am doom am na ñoo xamante ne da leen di jàpp
seen nopp yi di souffler di yuuxu. ñu naan la tension la. tension nga dem xool sa tension mu baax nga xool leneen mu baax fekk na rab bi moom moo la téye Moussa li ma mën a wax ci wàllu faj dafa bari te li ma ci mën dafa bëri te gaa yi mënuñu ko ci. na nit ñi toog bàyyi maag lenge yi ma ñëw fii ci Gambia jàppale leen. yéen ñépp ñi ma jot a xam nañ ma biir Gambie. bëriwul lu may dox ñu may laajte ni kii kan la xam nañ ni kii kan la ñi fay ñëw ak seeni soxla xam nañ kii kan la. ba moo tax bëgguñu woon sax ma ñibbi. ci kàttanu borom bi iznillahi taala. ayca mbokk yi mun ngeen ko fekk fi nga xam ne mooy Johnson Kaaw sanc ba su lay Jóob Johnson Kaaw ku ñëw foofu rek boo wootee ci ndombo yooyu nekk ci écran bi di nga mën a xam fooy fekk ki nga xam ne mooy oustaz Alioune Fall. oustaz nag dañuy ñëw ci li nga xam ne bëri na torop ci jamono ji wàllu sixru arab di wax sixru te mooy njibar liggéeyante bi bari na ñii dañoo xiñaan ñii dañoo soxor. ñii kenn ku nekk buggoo sa moroom mu ëppale la léegi nit ki tey bu fekkee dañ ko liggéey yu bon yi oustaz te liggéeyuñ ko ci alxuraan ndax loolu dina yomba dindi. suñ ko liggéeyee ba mënul am jëkkër su ñëwee ba mu ko defalee ñaan bi mu sangoo ko dafay am jëkkër. jigéen dañ koy liggéey pour du am jëkkër. suñu liggéeyee ba mënoo am jabar su ma la ko defalee nga ñaan da ngay am jëkkër ci kàttanu borom bi. suñu la liggéeyee. sa tànk néewi wala sa yaram néewi boo ñëwee day dañ bi iznillahi taala day dañ. bu ñu la jàppee liggéey la ba boo demee sa palaasu liggéeykaay doo fa mën a toog ñibbi rek ngay bëgg ñibbi rek doo mën a toog ma dindi liggéey bi ba nga toog ci kàttanu borom bi. lépp lu nga xamante ni jëm na ci wàllu liggéey nag ku ñu liggéey da ngay gis du mën a toog fi muy liggéeyee. même dañ leen liggéey du ñu jubóog seen jëkkër dëddale leen ak seen jëkkër. seen jëkkër bi jaar ne ñoom ñu jaar ne mooy li alxuraan di wax ni maa yufarriquuna bi bayna almar'i wa zawj wa maa hum bi daarin mooy dañ leen di tàqale seen diggante seen jëkkër ak ñoom. képp kuñ tàqale digganteem ak jëkkëram wala mënu moo jëkkëram duñ juboo ci kàttanu borom bi dañ koy dindi am na ñaanante ñu buñ la ko joxee mu dañ boo koy sangoo ci kàttanu borom bi iznillahi taala day dañ. waaw dëgg la bu fekkee ñi nga xam ne oustaz tey ji ñooñu dañ leen a jàpp jëkkër ji bu gëjee gis soxna si da koy namm wala soxna si bu gëjee gis jëkkër ji da koy namm mais bu ñu jegantee rek comme safara ak caas fekk na tey parents yi ñoo ko def wala keneen moo ko def ndax bu ñu ñëwee di nga mën a xam yow sabab bi. non boo boobaa liggéey lay bu fekkente ni dañuy namante bu ñu soree. te bu ñu jegantee rek xuloo loolu njabar moo koy def kii rab moo koy def. mais bu fekkee bu ñu jegee yoo tamit dañuy xuloo boobu rab moo koy def rab boobu di ko def am naa garab bu koy faj ci kàttanu borom bi mooy kër gu mënta am jàmm njaboot gu mënul dëppoo njaboot gu mënta juboo loolu bi iznillahi taala dama koy dindi bi iznillahi taala day dañ. sax mais xuloo yi bari na kër yi ñu ngi tas ñu ngi dem court mooy tribunal ci yéen Sénégal. xëy na ngay gis ñu bokk ndey ak baay di tibbante ay tànk. ku nekk di liggéey sa morom mais dañoo war a jubóole xeet wi jubóole askan wi loolu lu wér la ci kàttanu borom bi iznillahi taala ci kàttanu borom bi laay waxee man. man alxuraan laa gëm. dëgg la man sunna yonent bi alayhi laa gëm. man xaw ma njabar. déedéet. dëgg la. xaw ma def lu bon. kon oustaz nga baal ma rek suñu faada yi ak bépp suñu maadara yi yéen ñi nga xam ne yéenay suñu wayjur yi képp koo xam ne yaa ngi ci amee doom joo xamante ni mu ngi dund mboolem jafe-jafe bu mel noonu nga wër nag ba munoo am li nga xam ne mooy saafara bi mun nga ñëw nga jokkoo ak ki nga xam ne mooy oustaz Alioune Fall su ko defee mu dimbali la ci kàttanu yàlla nag suñu borom ndax lépp du koy dindi ci alquranul karim te lu leer la ko teg soo indi woon million wala milliard. wala tuuti thousand lu mu mën a toll te moom lu nga indi moom munu ko faj dina ne la lii demal ak sa jàngoro bi munuma ko soxlawuma xaalis bi kon nag dëggu rek moo nekk ci moom kon nag woo leen ko ci ndomba yooyu mu ngi noonu ngeen di gis muy ndomba Sénégal bi ak ndomba Gambia bi wala ngeen fekk ko ci sanc ba su lay jóg ci Johnson Kaaw su ngeen ñëwee rek bu ngeen wootee ci ndomba yooyu di ngeen ko jot oustaz ma bàyyi nga daaneel fu nga tolloon. waa alhamdulilah képp ku ñu njabar
mu yaa xam dañ la njabar xam nga ba nga xamante ne da ngay tàggoog sa sago dañ leen njabar ba sax seen awra du jug. waaw am dañ leen njabar ba du ñu am doom. oustaz ki ñu njabar tey fii ci Gambia dañ fi gis suñu mbokk sénégalais yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal même pas junni rek ñu dem Sénégal mais ay at mel ni seen mbokk dañ leen a liggéey wala Gambia boo xam ni tey ñu ngi la liggéey nga dem toog Sénégal bàyyi say mbokk fii. même dañ leen njabar bu ñu tukkee ñu génn dëkk bi dootu ñu ñëwaat. dañ leen di nawtal. ci kàttanu borom bi dañ koy dindi ba nga ñëwaat toog fi nga nekk nga toog sa kanamu njaboot bi iznillahi taala. moom njabar. mu Seex Moussa tegal ci suuf njabar teg ko ci suuf day dañ ak ku mu mënti doon bi iznillahi taala njabar moom day dañ njabar day dañ njabar day toj. dëgg la ndax lan yuallimuuna naasa sihr ñoom ñoo jàngaloon nit ñi njabar. seytaane yi. yaa ngi dégg. ñoo jàngal nit ñi njabar. njabar googu day deñ xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko njabaree yàlla lu wàcce qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad mu dañ xulaas rabbi naas ñëwaat mu dañ toj njabar si secret yi ci nekk ci alxuraan du lakk du jeex. mais oustaz secret yooyu boo koy wax ci jamono bi est-ce que nit ñi dina yomba pour ñu gëm ko parce que nit ñi dañuy dem léegi ñu ni sacrifice bi moo gën a gaaw xam-xam bu ñuul bi moo gën a gaaw alxuraan bi dafa yeex kon amul lu gën a gaaw alxuraan dama koy wax chaque jour. amul lu gën a gaaw alxuraan xam nga alxuraan nu muy doxee. alxuraan yow mii balaa mu lay faj dalay protéger ba pare. amul tamit lu gën a yéex alxuraan. dégg nga ma amul lu gën a gaaw alxuraan amul lu gën a yéex alxuraan. sa tekkil ma loolu mu leer ci suñu bopp mbokk yi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne na yàlla rus na jaam bi ñaan ko te du ko may li mu ñaan. asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. macha allah yéen a ngi bëgg leen ni fekk gënul ci yéen ngeen bañ leen ni fekk moo gën ci yéen xamoo leen yàlla mooy ki xam. lu tax lan moo tax tey yaa ngi bëgg dara léegi kut gënul ci yow ñaan bi nangu na am na. suñ la joxee oto bi nga xëy dee yàlla du la ko may ndax dafa bëgg nga gudd fan. yàlla dalay préparer ba heure bi al oto bi gënee si yow mu jox la ko. moo tax alxuraan kon moo gën a gaaw melax amee bu ñuy daaneel seen ndax alxuraan dalay ñaanal mu protéger mais ki nga xamante ni day njabar wala day fétiche wala mais dala koy ñaanal léegi nga xëy suba dee wala mu ñaanal la ko léegi xëy suba. loo am ci njaboot jinne yi jàpp leen. mais alxuraan da lay protéger ba nga taxaw cadre la ba nga mu jox la ko mais li nga ñaan moom ci alxuraan di nga ko am par force par la force da nga koy am lépp lu jullit ñaan ci alxuraan insha allah par force day am. mais nga dem ci koo xam ne yaakaar nañ ci moom ne ku sell la boroom xam-xam la ku ragal yàlla la nga jaar ci moom mu dimbali la ci kàttanu yàlla. jullit bi saa yi bu ñaanee ci alxuraan par force day am bu gëmee yàlla sellal xam yoon wi ñuy jaar ci ñaan. xam ni ñuy bàkkee borom bi subhaanahu wa taala bàkku yàlla subhaanahu wa taala kañ ko ci turam yi màgg yi day am. moo gën ñi nga xam ne moo gën a gaaw it sax njabar. moo gën a gaaw fétiche. ñi di woo jinne yi ñi di kañ lay yeex. bi muy yeex si nit ki mooy bis bu nit ki demee ba nga xamante ni yàlla xam na ni kii su amee oto bii du am ak moom juróomi fan mu dee ci jamono jii ñuy wax ak moom weer bi bu ci amee oto day dee yàlla mu ni naa bàyyi ba musiba bi dem balaa bi dem mu indil ko oto bi du dégg nga ma nañ ma jox ñi wër ba sonn yow mi gëm ñëwal soo gëmee ñëwal soo gëmul ñëwul
weddi gis bokku ci weddi gis bokku ci ñun bi iznillahi taala ñun ñoo ko yor suñu loxo ci kàttanu borom bi boo ñëwee incha allahu rabbi da ngay gis résultat. da ngay gis résultat ci kàttanu borom bi. da ngay gis résultat mbokki Banjul mbokki Serekunda mbokki Tobakoto mbokki Westfield mbokki Lame mbokki Komba ba Birikama fépp fu waay nekk rek di doomu Gambia ci biir réew mi ak bitim réew ndomba Oustaz Alioune Fall mu ngi noonu nekk ci Gambia naka boo ñëwee ba Sanc ba Sulay Diop Johnson Kaw ndomba yooyu ci nga koy woo ndax waxtu bi la ñu bëgg a njëkkanteel jëlal ndomba yi rek bu nekkee Sénégal di nga ko jot bu nekkee Gambia di nga ko mën a jot Oustaz dama bëgg nag tey balaa may jàll ci benn ponk bu ñu war a waxtaanee nga may mu tuuti ci alquranul karim. bismillahi rahmani rahim. arrahman allama alquran خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنحل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان macha allah mbokk yi ki ñu dalal nag moom imaam la buy jiite ay waxtu surtout julli juma ajjuma ca Sénégal di imaam bu mag kon kooku kilifa la boroom xam-xam la teg ci it yore daara buy jàngale alquranul karim yore ay dongo yuy jàng yore ay jàngalekat ñuy jàngal dongo yi kon di def ci ñoom alquran ak diine ak sunna teg ci it mu jàng li nga xam ne mooy xam-xamu wér gi yaram ak luy faj doomu aadama te lépp tegu ci alquran ak sunna ndax yàlla moo ni ñu woon maa faratna fil kitaabi min shay'in bàyyiwuma dara lépp mu ngi ci biir alquranul karim alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu xam nga ko nga jëfee ko nga réere ko umpale ko kon nag Oustaz dañuy ñëw nag jàll ci li nga xam ni dafa aju ci yeneen jàngoro yi nga xam ni day dal nit waaye balaa jàngoro yooyu nit ki bu muccee ci wàllu liggéey ndax am na loo koy defal loo xam ni ku ko liggéey bi dina am protection te mooy daf wala xis noonu xasin akit bu amee kaaraange boobu ba pare lu koy ubbi. alhamdulilah dafa am lu ñuy xisnul muslim baaraasu jullit nit ki mën na am képp liggéey dootu ko dugg rab dootu ko dugg ci kàttanu borom bi. xisnul muslim. waaw protège jullit baaraasu jullit rab dootu ko dugg jinne dootu ko dugg nit mënatu ko njabar ba jàpp ko ci protection yooyu muy kaaraange kaamil. mais Oustaz ak gars yi ni ñuy fétiché lu nit mën a def bu doon loolu ñëpp dee. bu doon loolu ku mën sa moroom duma waaye am na ñoom te ni kenn du leen laal loo leen def mu këppwaat sa kaw ci kàttanu borom bi iznillahi taala. Oustaz tey ku nekk ci gouvernement bi tey bëgg ñu yokkal la garaat yokkal la poste ñaana la wala am na ñu la iñaane pour rambaaje la. kenn du la mënal dara ci kàttanu borom bi iznillahi taala boo jëlee ci alquraanu yàlla bu tedd bii nga protéger wu ci ubbeeku ci yokku ci bayewu ci ñaan ci lépp ñëw ci kàttanu borom bi. maa la ko wax. ki bëgg yëkkatiku nag Oustaz. lépp a ngi ci alquraanul karim yàlla subhaanahu wa taala bi. te yàlla jox nañu ko. ci kàttanu borom bi yàlla xamal nañu ko. allama al insaanu maa lam yaalam yàlla moo xamal nit lu mu xamul woon. dëgg la. borom bi mooy xamal lu ko neex.
fa'aalun lima yurid mooy def lu ko neex bismillahi taala. yàlla mooy def lu ko neex ndax mooy jox xam-xam ku ko neex mooy may xikma mooy may xam-xam ay yëfam ku ko neex moo tax it oustaz def na fii ci Gambia résultat yu am solo yoo xam ni doomu Gambia nag nañu njëkkante ak moom balaa muy ñibbi Sénégal wala muy dem ci yeneeni réew yoo xam ni dañ koy soxla kon nag dem leen ci sànc ba Souleye Diop Johnson Kaaw di ngeen fa fekk oustaz Alioune Fall wala ngeen daay rek ci ndomb bi nga xam ne mooy 76 5 9398 765 9398 képp koo xam ne woo nga ko ci ndomba boobu di nga ko jot wala nga woo ko ci ndomba Sénégal bi di 0011 221 77 45 31 834 képp ku ko woo ci ndomba yooyu rek di nga ko jot ñu bàyyi na ko bennal ko ngir ñi nga xam ni mënuñu jàpp ndomba yi ñu jàpp ndomba yi mu ngi noonu ngeen jàkkaaru Oustaz ñu ñëw ci li nga xam ne nag dafa nekk feebar wàllu coli ñu gën ko xam ci ndoxum siti comme ni ngeen koy waxee ci Sénégal. coli ndoxum siti dama bëgg mu jeex ci diggante Sénégal ak Gambie bëggatuma mu am fi sax ndax mën naa ko faj boo ma ci indil façon boo ma si indil dama koy faj. yan façon ñoo ngi ci am. dafa am buy génn. am buy jàpp nit ci biir te du génn. am buy tàng yaram. am buy dagg karaw. am buy dagg wee. am buy xasan bët. am buy gëf góom ci nopp. am buy xar pied d'athlète di mooy tànk yi ci suuf diggante tànk yi. am buy ñuulal wee. yaa ngi dégg. am buy xasan yaram. am ba mu te ni bu demee ci naaj bi day xasan. am bu nga xamante ni day génne hémorroïde bi. am na moom tamit day indi ulcère bi. am na bu nga xamante ni da lay seeraloo. am na bu nga xamante ni lu nekk la coli bi di def si am na moom tamit day def nit sax du am doom. moom ndoxum siti. am na moom tamit day def nit sax góor du am doom. am na moom tamit day def jigéen du am doom. boobu bu ngeen ma si jox dama koy faj ci kàttanu borom bi iznillahi taala. moom ndoxum siti. waaw am na ku ma si may terrain. fan yee paase ci Sénégal moom dafa faj ba sonn mënul dem man maa ko faj ci kàttanu borom bi. ndoxum siti bi lu ne dem na dermatologue dem na ñépp mais mënul faju man maa ko faj ci kàttanu borom bi iznillahi taala. mu ne ma man de lii moo doon yàq sama àdduna ci dindi nga ko man dinaa defar sa àdduna yëkkati këyitu kër jox ma. su la neexee mën naa leen doon après këyitu kër yi ngeen insérer. Aïcha mu ngi noonu mbokk yi Oustaz am na sama bureau boo xam ni su ma dëkkandoo la moom fu mu summi dàll yi kenn du nooyi foofu tànk yi dafay xeeñ xun loolu. loolu camembert la mais pied d'athlète moo koy indi mooy tànk yi xar da koy indi. day xelli ndox rek tànk yi. tànk yi day weex di xelli ndox mais loolu jeex na ku mu dal. yow la neex waaye boo ñëwee si man mu dañ ku mu dal moom yow la neex ku mu dal yow la neex mais bu ñëwee ci man mu dañ. Oustaz am na suñu benn mbokk boo xam ne doom bi yaram bi yëpp dafa def yére yi bu ko solee góom yi yaram bi day collé ci biir góom yi. loolu sëñ Moussa ma ne bul waxaat ku mu dal yow la neex ku ñëw ci man ma dindi ko bi ak bi iznillahi taala ku ñëw ci man ma dindi ko. dama koy dindi comme ba mu mel nii soo duggee ci internet bi di nga gis sama yeneen vidéo yoon tamit dama lay wan kii avant bu koy feebar bi doo ko dal ak bi mu ko dalee ba pare balaa feebar bi dal ko ak bi ko feebar bi dalee ak bi ko feebar bi dalee ba ma faj ko ba pare nga gis ni xam ni man awma ci morom dama bëgg mu jeex ci àdduna bi yépp ndax man àdduna bi yépp samay garab mu ngi fay dem Allemagne Angleterre, France, États-Unis, Italie, Espagne, adduna bi yépp GP yi xam nañ sama garab. Oustaz ci loolu dinaa profité suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci Europe ñu ngi ci diaspora bi dañuy bëri lu ñuy jëflante ak sëriñ wala kuy faj bu ñu paree di la daay rek di la woowaat duñ la jot wala lu nga leen wax doo ko def tey ñooñu bëgg naa nga yërëm leen torop nga jàppale leen. ndëmb Sénégal bi man maa koy wuyoo mooy
77 bi 453 18 34. man maa ko yor ku ma woo da nga may jot. bee mënuma ko yor ndax du ma nekk Gambie tout le temps. mais bii maa ko yor. yan foo ma si woowee da nga may jot. en direct. amul intermédiaire amul keneen. loolu jafe na ci sëriñ yi. chaque le 15 yaa ngi. Gambie weer bu dee bu nekk am fukki fan. diggu weer yaa ngi. waaw maa nga fa de. bi iznillahi taala ci kàttanu borom bi. ayca mbokk yi surtout yéen ñi nekk ci diaspora bi Oustaz te bëgg ñu ñaanal leen nag ci mbirum këyit ak liggéey. bu kàttanu borom bi nañu jokkoo ñun bi iznillahi taala ñu teg leen ci yoon bi oto bi daw di tërërëri te day am frein. sonn nañ ci de. loolu jeex na yooyu jeex na tàkk ci kàttanu borom bi iznillahi taala alxuraan moo fi nekk ak sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. dëgg la waaye ca mbokk yi mun ngeen a jokkoo ak Oustaz Alioune Fall imam Alioune Fall ngeen daayra ko ci ndomba boobu nga xam ni mu ngi foofu su nekkee Sénégal ndomba boobu ngeen koy jotee te mooy indicatif bi di 00 221 def 77 def 45 def 31 def 834 mbaa ngeen daayra ko ci 76 9398 képp koo xam ni daayra nga ko ci ndombo yooyu di nga ko jot wala ngeen fekk ko ci sant ba Souley Diop Johnson Kaaw képp koo xam ni ñëw nga foofu di nga mën a gisanteeg Oustaz Alioune Sall chaque digi weer mooy fukki fan ak juróom yu nekk su weer bi deewee Oustaz nag dañuy ñëw ci li nga xam ni man jokkoo naa ak suñu mbokk benn Sénégal am na vidéo yu ma may ci yow soo ma mayee dinaa ko woon mbokk yi ci biir émission bi jigéen bu mënul woon am doom mu ñëw ci yow nga faj ko ba mu am doom tudd ba ñu woolat nga toog ñuy def ci yow ay seede ndax boo ma ko mayee surprise la waxoon naa mbokk yi dinaa leen jeqe fii loo xam ni moom tey émission bi du yomb. non ci kàttanu borom bi bokk na ci li ma yàlla gën a may mooy jigéen bu mënul am doom. jigéen bu mënul am doom dee daal li koy waral des fois day fekk dafay am fibrome. fibrome. mën na am boobu dañ koy dindi mu seey. fibrome signe bi lan la pour kii seetaan mu mën a xam. biir bi mooy commencé dëgër biir bi mooy am lu si nekk lu ciy saxaat ci biir bi mooy fatt bu tutu njurukaay bi ba dootul am doom wala kyste. wala myome. loolu dañ koy seeyal mu dañ. wala mu nekk jigéen moom te ne rab moom moo ko teree am doom muy gént ay xale rek ay liir wala muy gént muy boot wala muy gént muy nàmpal wala dara bu mënul am doom wala infection dafa bëri ay façon en même temps da ngay saw muy metti wala nga tuur ndox mu jaune wala mooy ngay seven yaa naa seven la ko Gambie ngay seven muy metti wala seven bi muy dagg boobu mooy nekk prostate boobu mag lay dal. boobu bëri na ci suñu dëkk bi. maa ci taxaw jigéen bu mënta am doom su ñëwee ci kàttanu borom bi iznillahi taala bu dee rab la dama koy dindi teg na leen yaa ngi gis man damay ñëw am na tudd bu ma dem fan yi rek. mbokk yi mooy image yooyu ngeen di jàkkaar loolu noonu ñun ñoo sopp ba jokkoo koo xam ni biñ ko woowee di gëstu ci Oustaz Alioune Fall ndax dañu war a dalal ko fii ci Gambia ci émission moo tax ñu def ci moom benn gëstu ñu am image yooyu ñuy jàkkaar loolu noonu nga xam ni ci vidéo yi yéen a koy gis muy koo xam ne daf ko faj ba mu wér mu am doom tudd ba moom mu ñëw ñu teewe fa sargal ko foofu wax ci moom ay seede xëy na moom ñaan nañ ko ndax surprise la ci ñoom bëgg nañ lépp lu ñuy def rek ku jokkoo ak moom nga am xol bu sedd guy Oustaz ma bàyyi nga continuer. am nañ si sax ay turandoo. yu ñu la tuddee. waaw ba mu bëri doole. ay turandoo yu ñu tuddee ci ñoom te ne faj nañ leen ñu tuddee ñu ay doom kon lii moom amul luñ ci deful am doom. moom ci kàttanu borom bi amul luñ ci deful lu ne def nañ ko si. ak lu taxaw bi yàgg-yàgg. ak 10 ans ki ma demoon si Sénégal fi kooku fukki at la toog fukk ak at mu toog mënta am doom ci kàttanu borom bi yàlla def am naa sax ko toog 18 ans am naa xam te ni moo jëkkër bi yépp dara doxul ci kàttanu borom bi ñu faj leen ñu am doom. dëgg la ñun waxantuwuñu de foowuñu dañuy liggéey ngay gis
Oustaz am na fii suñu mbokk jigéen yoo xam ne bu ñuy sëy ak seen borom kër dafay metti duñu si bugg dara. waaw loolu infection da koy def mais feebar da koy def rab da koy def ak bu mu ci mënti doon dañu koy dindi ci kàttanu borom bi iznillahi taala. rab infection rek laa la wax bu si kenn demati fenn rek di yàq xaalisam. infection mooy lan ci ñu mandat mooy comme te ni buy saw muy metti buy seven muy metti wala kanam bi day xasan rek. jigéen ak góor. góor ak jigéen wala ma may picc bul dem fenn nga yàq sa xaalis ñëwal si man maa lay faj ci kàttanu borom bi maay dindi loolu bi iznillahi taala. dëgg la ayca mbokk Gambia. maaruf kooku mooy Oustaz Alioune Fall imam Alioune Fall fàttali leen ca Sénégal imam la buy jiite ajjuma bu jot julli juma kon kooku lu muy def mu ngi ciy sóoraale yàlla suñu borom ndax kilifa la borom xam-xam la. Oustaz dañuy ñëw nag ci feebar bu nga xam ni bëri na lool lu muy dal nit ñi léegi te mooy feebaru hémorroïde wax bi bëri na si ñu ko am bëri nañ te lu ñu naan garab mu yokk seen feebar wala du wér wala muy dem di ñëwaat. li si gën a garaaw hémorroïde mooy ki nga xamante ni su la jàppee sa biir bi day jooy mu yuuxu nga toog ki nga dendal muy dégg sa biir bi du yuuxu rek loolu ballonnement bi moo koy commencé. am na tamit da leen di jàpp ñuy seere du ñu dem ginnaaw kër du ñu dem sell du ñu dem ginnaaw kër du ñu dem duus du ñu dem wanag yi toog ay fan. maa la wax ñëwal ku mu dal ñëwal bul dem ñëwal. day jeex. li ma daal dama ko assuré dama ko xam nag lu ma dund ak nit ñi la lu ma dund su ma la ko joxee damay dem tëdd nelaw ma xam ni soo ma gisee da ngay kontaan sa xol day sedd. dëgg la Oustaz nag dañuy ñëw ci li nga xam ni tey bëri na ñu mu dal te mooy feebaru AVC nit ki jékki-jékki rek ay cër yi commencé bañ mënatu la dem ñu naan ko da nga AVC rab moo la jàpp ak nangam Oustaz feebaru AVC ci Sénégal ñu koy wax AVC lan mooy AVC. waaw AVC moom la ñuy wax paralysé mooy benn cër bi mooy bañ loxo bi ak gémmiñ bi ak tànk bi mooy dañ yàlla ci yàlla musal. feebar boobu tension moo koy indi. te tension boobu maa koy faj. AVC boobu maa koy faj. faj naa ko nit mu dugg génn dox. ak lu cër yi bañ. faj naa ko nit am na tamit nag seen bos day gën a dëgër day yàgg mais am na ñu ñëw ma faj leen ñu génn dox. am na tamit ñëw nañ ñëwaat rendez-vous mu doog a dañ. AVC. waaw mooy paralysé bi ma la si wax ku ko ñeme te bëgg ko dama lay faj ba nga wér awma ci ay problème man nag Moussa awma ay jinne de li nit ñi di taxaw fii damaa am ay jinne damaa am ay rawaan awma jinne awma rawaan yàlla laa am man résultat yi may am yépp yàlla moom moo ma koy jox ku bëgg alxuraan bu sell ñëwal ku bëgg sunna bu sell ñëwal te da ngay am résultat te doo ñàkk sa ngëm yàlla. Oustaz balaa ñuy jàll foofu ci AVC mayaat ñu tuuti ndax alxuraan yow dafa mel ni mooy sa base maturut. a'uuzu billaahi minash shaytaanir rajiim. innal laziina qaaluu rabbunaa Allaahu summa istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa taxaafuu wa laa taxzanuun wa abshiruu bil jannati allatii kuntum tu'aduun nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil hayaati dunyaa wa fil aaxira wa lakum fiihaa maa tashtahii anfusakum wa lakum fiihaa maa tad'uun nuzulan min ghafuurin rahiim sadaqallaahul aziim.
mu mel ni sa résultat sa base yépp lu ñu wax nga ne alquran mooy delluwaay bi kon am nga ci benn wéeruwaay bu dëgër boo ci am. xam nga loo gis da nga koy gëm mu jox la li nga ko da nga koy jox li nga koy jox mu jox la delloo la mu ne ñun duñ ko gëm. moom la ñuy déglu moom la ñuy jàng moom la ñuy investir pour nit ñi jàng ci moom la ñuy fajee te moom la ñuy amee résultat te moom la ñuy yaakaar te moom la ñuy aaroo te moom la ñuy aaraatee. te yaa ngi ciy am résultat. téeméeri résultat junni résultat. adduna résultat ci alxuraanu karim. te nit ki du ci am benn bàkkaar. am na benn waay mujj gi dama ko faj ci alxuraan ku mu gis rek mu ne ma kii lu ko dal même bu dee feebar xam nga feebar ñaar la. am na feebar te ni ñaan moo koy faj mais am na feebar te ni garab moo koy faj. garab bi nag mën naa nañ ñaan chaque jour. même na feebar te ni moom garab mënu si dara ñaan rek par force mu dañ. mooy ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala mu dañ. am na feebar te nag faw mu am garab pour mu mën a wér moom nag feebar bi ko daloon waa ji ñaan moo koy faj ma fajee ko sóoratu baqara waaye ku mu gis rek. mën ma jox alxuraan day wér moom xàmmewul buñ boo jeeg buñ boxam pour moom ñëpp ndax gis na alxuraan miracle ñu def ci moom. dëgg la. wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatu lil mu'minin wala yazuddu lil zalimin illa xasaara. yàlla nee na ñun ñoo wàcc alquran mu nekk saafara ñeel jullit ñi gëm ñi ko gëmul di ay tooñkat di ay bokkaalekat du la jëriñ dara lu dul pertange. Ibrahima ne ma xam wa ida maritu wa huwa yashfi su ma feebaree alquran moo may faj. yàlla moo koy faj ci kàttanu borom bi. dëgg la. ayca mbokk ya nga xam ni yéen a ñuy topp ci émission bi mën ngeen a jël ndombo yu nga xam ni mu ngi noonu ci écran bi ngeen direct ci ki nga xam ni mooy Oustaz Alioune Fall imam Alioune Fall di ngeen mën a jokkoo ak moom ci sànc ba Souleye Diop su ngeen ñëwee ba foofa rek woo leen ko ci Johnson Kaaw su ngeen taxawee foofu direct ko ci ndomba boobu di 76 939 76 939 képp koo xam ne woo nga ko direct nga ko rek di nga ko mën a jot. Oustaz sama mbokk yi nekk ci diaspora bi nag dama leen yërëm lool sëriñ yu bëri dañ leen di nax waaye ñu ñëw ci feebar bu nga xam ni Sénégal ñu ngi koy wax hépatique mooy lan. mooy feebar bu nga xamante ni hépatite dafa am B am A am C. li koy def nag day wàllaate. su ko kenn amee ci kër bee boo ñu moytu te dafay rey. musiba la. musiba la yàlla ñu ci yàlla musal. amiin. te bañu cee mosal. amiin. mais li ëpp ci ay homme de tenue dama leen koy fajal. ñoom laa gën a ñemee fajal hépatite sax ku dul homme de tenue. foofu ci Sénégal. waaw ku mu dal ci kàttanu borom bi dañu koy faj. ñoom takka der yi. laay la laat képp kuy takk der ñu bari xam nañ li ma leen koy fajalee ba ñeem te ni dañuy dem sax ay mission ñu dàq leen mais bu ñu ñëwee ba jokkoo ak man ci kàttanu borom bi ma fajal leen ko bi iznillahi taala. kon li fi nekk ba fi nekk mooy alxuraan na fi ne. hépatite boobu mandarga bi nan lay def ci nit ñu mun a xam. waaw dafa bëri ay mandarga des fois sax mu jàpp nit ba mu koy jekku lay doog a feeñ. doo xam ne amee na ko kenn du ko xam nit mën ngay dox doo ko xam. day nax nit. dafay nax nit feebar bi loolu tax mu garaaw xam nga bu dee teel nga ko xam boo ñëwee ñu jël garab yi ñu wàcce ko mu dañ mais day nax nit. ci
kàttanu borom bi. dëgg la waaw. Aïcha mbokk yi mu ngi noonu Oustaz waaye émission bi lu ci des bëriwul ñu ñëw ci jàngoro bi nga xam ne mooy prostate sànq boros nga ko laal nga ci tuuti mais prostate. prostate mag yu bëri presque moo leen rey feebar bu sonn la ci góor. mooy nu muy mel. mooy ki nga xamante ni buy seven maanaam buy seven saw bi day kale du génn day bëgg a seven te du mën a seven day bëgg a saw du mën a saw kooku bu boobaa ci kàttanu borom bi ñoo koy jox garabam te ne bu ko jëlee naan si jëfandikoo ko comme ni ñu ko waxee bu demee day saw day seven nicement beneen façon bi mooy seven bi day génn te doo ko yëg nga naan ndox rek ndox bi noonu lay jaare génnaate si ci seven bi am na leen dafay dem ba nekk cancer bi mag ñu bëri moo leen rey mais tax ku mu dal na nga teel a ñëw ci kàttanu borom bi iznillahi taala ñu fajal la ko sëñ Moussa incha allah Oustaz mu mel ni nag lu ñu cërale woon ci waxtu ñu ngi ci jeexital bi kon mbokk yi képp koo xam ni yitewoo nga ki nga xam ne mooy Oustaz Alioune Fall fii ci Gambia mu ngi sanc ba Soulay Diop Johnson Kaw mën ngeen daayira ko ci ndomba boobu di 7693998 7693998 wala ndomba Sénégal bi mu ngi noonu fu mu mën a nekk ci àdduna ndomba boobu bu Sénégal bi moom lay amee di ngeen ko mun a jot ci ndomba boobu bu ngeen ko daayiragee Oustaz tey ji preuve yi nga am yëpp ndax mun nga ñu may ci image ñi nga xam ni tey ñu wane ko ndax gëstu nañ la balaa ñu lay indi ci émission bi wàllu siti ñu nga ci faj yaram yu yàqu yi ndax may nga ñu jël ci maam ñi nga xam ne ñoom nga faj ba ñu kii ñu def li nga xam ne ñu wan ko ñi ñuy seetaan pour ñu mun a xam yow lu ngay wax ak lu ngay def. lu ngeen bëgg defal ndax dama bëgg nit ñi gëm li may wax lu ngeen bëgg a def leen dama bëgg nit ñi gëm ni man yàlla may na ma nit ñi xam ko loolu sax jarul wax ku la seet si xam ko. woto bi dafa bëri fii de Oustaz. waaw woto bi bëri na fii de. mais damay ku ñëw ku ma seet si xam ni man bokkuma ak ñoom ndax man boo ñëwee wax ma lii bët man la man bët mënuma ko nga xam ma damaa gumba damaa bëgg nga ñaanal ma xool man la mënuma ko ma gis moom te ne feebar bi gañe na ko ba day waaj a dee nga ñëw man la yóbbul kii duma ko faj nga ñëw kii feebar bi feebaru hôpital la man la demal hôpital lu may doyee sa xaalis pour ma wax la loolu dëgg ma lekk sa xaalis ban njariñ la ma amal loolu amul njariñ. Oustaz bëri na ñuy faj ñu ni dañuy woo client bi da leen di woo ñu ne ko sarax bii ngay def lii ngay def saraxee ko sarax yoo xam ne diine gërëmu ko lislaam gërëmu ko ba pare ñàkk ci xaalisam te lu mu bëggoon du ko am. man nag defuma sarax xanaa déggal la rek ni la comme njàqare am na saraxeel sarax baax na. acca mbokk yi mu ngi noonu ndomb bi mu ngi noonu mu ngeen ko jël te mooy 965 9398 965 9398 képp ku ko ci daay rek di nga ko jot Oustaz waxtu bi nag lu ci des bëriwul ñu xam ni cat bëriwoon na ci nit boo xam ne luñ ko làmmiñ bu ko tudd wala bët bu ko tudd. cat day rey. Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na su am na lu gën a gaaw dogal ginnaaw dogalu yàlla mooy cat al aynu xaq wa lisaanun xaq làmmiñ baaxul moo tax da ngeen ut protection ay waay ngir yàlla ut leen protection nit day nekk ci yoon di jàng ñépp xam ne day jàng mu dem ba bac kale xam nga bac mooy bund àdduna ñu bàyyi ko mu am certificat am BFM mais bu ñëwee ba bac rek cat jàpp ko wala mu am bac sax du am liggéey moo tax dugg leen ci cat baaxul ñëw leen ngeen xam ñaanu muslaay cat yi ngeen dindi ko. dëgg Oustaz ñi nga xam ni tey xëy na jàpp na leen ba pare ñu bëgg mu deñ boobaa dañ koy faj cat bu la jàppee dañ koy dindi bu dee xam nañ ki ko def kooku day jàpp jox la nga sangu. ki la def cat bi suñ ko xamee day dem jàpp jox la mën nañ ko dindi tamit kooku saa mu jàpp saa mu jox la dara sans dara lépp dañ ba pare defal la protection nit ki bu la catootee dootu jàpp.
dëgg la Oustaz dinañ ñëw ci benn feebar boo xam ni nasaraan bi mu ngi koy woowee épilepsie muy feebar boo xam ne ku mu jàpp da ngay daanu loolu mooy lan. waaw crise épilepsie day niroog daanu rab. day mel ni masu jinne day mel ni ku daanu mais kéem te ni crise épilepsie moom la ñuy wax mbër fëlin mooy kéem te ni day cadd muy saw gémmiñ bi fuur boobu bu dalee nit dañ koy faj ci kàttanu borom bi. boobu day wàllaate wala nu muy kee. waaw day wàllaate si ki dégg fuurit yi des fois dañ koy wax. da koy wàll loolu feebaru hôpital la maanaam feebaru garab la du feebaru ñaan dañ koy faj ci kàttanu borom bi. feebaru garab la. garab moo koy faj. waaw Oustaz nag dinaa jeexalee jàngoro yi nga xam ne bëri na ci jamono te ñu koy faj ñuy woote ñu muy dal bëri xamuñu lekk bi la xamuñu lan la diabète. waaw diabète feebaru suukar la. feebaru suukar la comme waxtu bi gàtt na dañuy tënk. yow boo demee bu ma la joxee garab bi nga dem xool hôpital. nga xoolaat sa diabète soo ñëwaatee moom jàppal ni jeex na day wàññeeku. ci kattanu borom day wàcc feebaru suukar la. feebaru suukar la mooy dal nit. waaw feebar bu am te ni suukar la bëggul. waaw incha allah day dañ. Oustaz tension. tension yi dama la koy fajal ba mu wàcc ba mu dem bi gën tension bi gën mooy 12 wala 13. tension ba mu nekk foofu ba pare dootul yéeg dootul wàcc. ci kàttanu borom bi waaw. ak Oustaz tension sonal la nit ñi de. tension nag ne ko nit ñi teel a faj mooy indi diabète mooy indi rein mooy indi AVC. mooy indi dialyse. tension nañ ko moytu. mais nit ki naka lay xamee ne moom tension muy commencé ci moom wala lii. da ngay gis des fois bopp bi metti nopp bi riir wala loos bi diis yooyu yëpp ay xeetu tension la. dañ koy faj. mu ngi mel ni góor bu man yoom baaxul. góor bu man yoo xam ne da nga gis góor mu yaakaar ne jabar bi mu mënta am doom fekk na moom ku góor ki mu mënta am doom. waaw. moo tax du góor jigéen rek moo war a faju góor dafa war a faju. yow kon Oustaz ñi nga faj résultat ñëpp. am na ko xam te ne faj naa ko moom dafa takk jabar mënul am doom. xam nga góor ñi boo takkee jabar amul doom rek dañ naan la ku góor ki ku jigéen ki moo mënul am doom takkaatal beneen jabar. mu takkaat beneen jabar ba léegi mënut a am doom yàlla boole ñu. bi ñu yàlla subhaanahu wa taala boole ma faj ko ñaari jabar yëpp ëmbandoo. allahu akbar. aawo bi ak ñaareel bi. aaw bi ak seet bi yëpp ëmbandoo. waaw. ci kàttanu borom bi iznillahi taala. jalla wa ala. lépp nag yàlla la. du man du garab yi du kenn yàlla subhaanahu wa taala la. kon góor bu mënul am doom balaa muy wax jabaram mu faju bu ñëwee yow di nga ko mën a xool. ba xool boobu man yu bi daa am nu ñu koy xoolee ci cosaan. am na nu ñu koy xoolee ci. faju saa nga dem def analyse ci hôpital yi am na ñu xoolee manu bi loolu secret la. dëgg la. waaw. Oustaz nga fàttali ñu rek balaa ñuy jeexal góor yi soxla nañ lu leen di yokk kàttan su góor yi am na ñoo xam ne ñoom dañuy jël bu leen di yokk kàttan suñu paree melaat nu ñu meloon mais Oustaz bëgg nañ ki ko faj ba mu jeex tàkk nga xam ne moom fu mu toll kàttan bi day continuer. kàttan bi ma lay jot day continuer ilaa ab 90 ans laa wax. moom laa waxoon sànq. waaw téeméeri at bu manqué. du ma ragal li ma yor dama ko assuré ba 90 ans day assuré. góor day mënal jabaram dara. ba 90 ans da koy mënal dara. même 100 ans yi sax. loolu dara. ca mbokk yi nga xam ne yéenay topp émission bi numéro yi mu ngi ndomba yi mu ngi noonu ak mun ngeen a daay rek ki nga xam ne mooy Oustaz Alioune Fall ci 765 765 9398 765 9398 wala ngeen daare ko ci ndomba Sénégal bi nga xam ni fu mu nekk ci àdduna ku ko ci daayre rek di nga ko jot moom Oustaz Alioune Fall bu dee fii ci Gambia mu ngi fële nga xam ne mooy sanc ba su lay Diop Johnson Kaw Oustaz looy wax askanu Gambia yi nga xam ne ñu ngi lay déglu ñu ngi lay seetaan fii ci Gambia ak ci biir àdduna bi yépp ci diaspora bi. waa nañ ma jox bopp te xaar ma te xam ni li may def mën naa ko te yàlla rek moo tax ma koy def jàppalanteeg ñoom waa Gambia ci kàttanu borom bi. ñëpp nañ ñëw dinaa leen jàppale ci kàttanu borom bi. incha allah te dinañ gis njariñ. te dinañ seen ngëm yàlla dina baax. seen lépp dina baax. incha allahu rabbi. waa Gambie seen doom a ngi nii ñëwul nag pour concurrence ak kenn
ñëwul pour xëccoog benn sëriñ ñëwul pour daaneel kenn mais dafa ñëw pour dimbalanteeg askanu Gambia bi loolu dong la. incha allah. yan bis ngay faral di nekk Gambia. diggu weer bi fukki fan ak juróom si weer bu nekk. ci kàttanu borom bi dinañ ñëw. ci bis boobu lañ fay nekk te dañuy ñibbiwaat ci bis bi. ci bis bi ci kàttanu borom bi. waaw du ñu fa fanaan. dëgg la waaw yenn du ñu fanaanuñ dañuy ñibbiwaat ci bis bi. jël leen ñoom ñëpp dem. ci kàttanu borom bi bismillahi taala. kon Oustaz ma bàyyi nga tàggatoo mbokk yi rek. waaw maa ngi leen di tàggu yéen ñëpp waa Gambia incha allah di leen xam ni jox leen ma confiance bi ma faj leen seen yaram jàngoro yi jeex. problème yi jeex. jafe-jafe yi jeex ci kàttanu borom. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. dëgg la ayca mbokk yi kooku mooy suñu gan doon ganu Gambia waaye du gan ci Gambia ndax résultat la fi def moo tax ñu téye ko fii ci Gambia léegi weer bu dee bu nekk fukki fan ak juróom day ñëw fii ci Gambia sanc ba Souleye Diop Johnson House incha allah képp ku ko direct ci ndomba boobu nga xam ni mooy 765 bi 9398. di nga ko mën a jot wala ci WhatsApp bi nga xam ne mooy numéro Sénégal bi nga xam ne àdduna wërngal kàpp fu waay nekk boo ko daay regee di nga ko jot te mooy 00 221 77 4 53 18 34 kon nag képp koo xamante ni nii woo nga ko ci rek di nga ko mën a jot te mooy 00 221 77 45 31 8 34 kon nag mbokk yi kooku mooy waaw kon nag bu Gambia bi mu ngi noonu mën ngeen ko ci daay rek bu baax a baax a baax te mooy 765 9398 765. ndànk def ko ndànk bi moo ëpp solo def ko ndànk bu ko yàkkamti dana koy dosé ba pare faral na ñuy jax ko doucement. ayca mbokk yi ndomb bi mu ngi noonu 765 9398 765 9398 képp koo xam ni daay nga oustaz Alioune Fall ci ndomb boobu rek di nga mun a gisante ak moom Johnson Kaaw sanc ba Souleye di nga gisante ak moom ci kàttanu yàlla ak suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali la moom nag weer bu nekk fukki fan yi ak juróom ci lay ñëw waaye ci bis bi ci lay delluwaat Sénégal ndax liggéey bi foofu daf koy xaar lu bare kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant bu baax a baax ci nangu bu ñu nangul émission bi ak gëstu yu ñu def ci moom balaa ñu koy jël ci émission bi kon nag beneen yoon dinañ waxtaan ak moom gën a gëstu kan mooy Oustaz Alioune Fall ak résultat yu mu def ci àdduna bi yépp jërë ngeen jëf